أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بعث فينا رسولا كالشمس وضحاها ومعه آية كالقمر إذا تلاها وهدانا إلى شريعة كالنهار إذا جلاها بعدما كنا في الظلمات الجهل أو ظلمات الغفلة أو ظلمات النسيان كالليل إذا يغشاها والصلاة كالسماء وما بناها والسلام كالأرض وما طحاها وعلى آله الذين جاهد بالنفس وما سواها ورضي الله تعالى عن من ترك فجورها تقديسا بتقواها فأعني به أبو العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني رضي الله عنه ونصلي ونسلم على الواسطة العظمى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونفع الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ونيابة عن شيخنا ووصيلتنا وسندنا القطب الأكبر مولاي جدي الحاج أحمد برو نجيجن رضي الله عنه وعن جميع تلاميذه وأحبائه وأسرته أجمعين. إخوة المجموعة نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله تعالى. ñoo ngi dellu santati yàlla mi ñu mayoon teew daaw teew ren yàlla na nu teew déwén ak déwén jéeg kenn bañ a manqué ñu yëkkati ay kàddu nuyoo ak i ziyaara teg ko ci loxo alxalifa al aam li taifati njegeniya aw li taifati tariqati tijaniya أو حاملا لواء شيخنا أحمد التجاني في بلاد السنغال أو في بلاد تشيس أو في إقليم تشيس الشيخ محمد المنير الخليف أطال الله بقاءه وأيده ونصره بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وبجاه أبيه وجده نيوغي نيو يد بو باخا باخ الإمام الحاج أحمد برون جيجن di ko ziyaara di ko ndokkeel di ñaan ci yàlla mu dëgëral taxawaayam yàlla dolli ko wér yàlla dolli ko sutura ak tawfiq yàggal ko ci sunu kanam mu yàgg lool tabarakallah di ñu jiite ñu topp ci gannaawam mu nekk fi rek di xudduwa boo xamante ni tabarakallahu ay génération dañuy topp ci moom di roy ci moom ilal abad insha allahu yàlla na ko yàlla def ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi ma ràññee ci sëriñ Ilimaan Jéey di ko xam ni du tardé mukk tabarakallah saa yu ñëwee fekk ko fi nuyu sëriñ Demba Soumaré moom it fa tabarakallahu waaye nuyu mbokki taaxi kaw yëpp nuyu mbokki dëkkandoo yëpp nuyu tabarakallah mboolem soppe yi ak xarit yi ak ñëpp rek tabarakallah bàyyiwuñu kenn fara ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax ñoo ngi nuyu alxaaji Bada ak mboolem ñi mu séqal tabarakallahu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay mel ni sunu waxtaanu tey moo ngi aju ci maraaxilu daawa yàlla xam na imaam man kayit bi sax yeex naa ci jot parce que dañ ma téléphoné ni ma imaam yónni nañu ci yow am lum ñu jox fekk ma génn nekkuma fi woon
bi ma ñëwee yëguñu ni ñëw naa ba yaakaar naa ni fan yi la ma ko Daawuda envoyé deful ay ñetti fan yooyu bi ma ko jotee maraaxilu daawa rek laa gis ñu def ko ci après démb la may soog a leeral ay 2 heures du matin la ma envoyé message ni ma maraaxilu daawa fil islam ndax dañuy wax maraaxilu daawa al muhammadiya dañuy wax maraaxilu daawa fil islam dañu koy wax bu fekkee maraaxilu daawa al muhammadiya loolu ci ñaari maraaxil rek lay tënku te mooy ad daawatu sirriya wa daawatu jahriya su fekkee ni mu ma dimbalee démb ay 2 heures du matin ma taal sama téléphone jot message am mu bind maraaxilu daawa fil islam ma ni waa boobu moo gën a yaatu kon boobu moo ñuy may ñu yaatal xam ci dëgg-dëgg lan mooy xaqiqatu daawa lan mooy dëggi-dëggi woote ci lislaam loolu nag dañu wax ni buñ la ko laajee waxal ni mooy tasmu bil insaani ala danaaya nafs wa shahawaat ila rifati wa takrim min al maani mooy jële nit yëkkati ko ci suufe yi bakken ak bànneex ak addina ak xijaab bu koy dox digganteem ak boroomam defal ko tasfiya sellal ko ba yëkkati ko ba mu nekk dëgg-dëgg jaam bi yàlla soxla woon maanaam delloo ko ci fitra gi taxoon ñu andi ko fi waaw loolu moo ko firi ci lu gàtt waaye teewul mu yaatal mu ni mënees na koo tënk rek ci ni mooy li ñu sukkandiku ba tasaare lislaam bi tey fu mu yegg daawatul islaamiya moo ko fa yóbbu looloo ko fa yóbbu waaye mu am beneen liggéey te mooy delloo nit ci wéetal yàlla delloo nit ci wéetal yàlla xam nga daaw wax naa ko fi mais contexte bi amoon daaw presque bu gën a pire moo am ren bu gën a pire kon nit ñi xawma lu leen dal xawma lu leen dal parce que nit ñi dañ leen war di jàngal tawxid di ko def ci ñoom est-ce que ñoo ngi koy jàng léegi bu ñu ko jàngee est-ce que ñoo ngi koy dund loolu mooy tax wa ala siyaagati alxayaati wa sibghiha bi sibghin rabbaniyatin xaytu qaala allahu taala qul inna salaati wa nuski aw wa nusuki wa maxyaaya aw wa maxyaaya wa mamaati mais lillahi rabbil alamin la sharika la wa bi dalika umirtu ana awwalul muslimin mais loolu moo jafe nit ki dañ ko war toujours di cuub kon ni ngay amee yére nga jub gàmm amoo xéewal boo xottee nga jël sa yére dem yóbbu ko ci presiñ ba wala nga dem cuublu ko mu nekkat beneen yére bu bees nit ki bés bu jot waxtu wu nekk dafa war a di yees digganteem ak boroomam dañ ko war a cuub ci boroomam te dara mënu ko koo defal lu dul daawatul islaamiya bii imaam créé tey wala sax mu fekk ko fi te yaatal ko taaral ko ba ñëpp xemem ko ñu fiy jële ay leçon yoo xam ni mooy tax nit ñi di dellu di fóotuwaat loolu aaya bi la koy firndeel mooy wax bi ngay wax ni sama julli yi sama dund sama jaamu rend gi sama faatu lépp yàlla la ñeel mais ñeelul kenn ku dul yàlla yàlla la ñeel kooku rabbul alamin mais dimension bu kawe la parce que nit bu demee ba yegg ci bu yàlla taxawee yonent bi taxaw sa waajur taxaw sa sëriñ taxaw nga tànn sa sëriñ wëlis ñoom mais y a problème bu ñu demee ba ci nit ñu ne la ñaanal ci barke yàlla ñaanal sa diggante ak sa borom nga ni wóoluwuma yàlla sama sëriñ laa gën a wóolu dama mës a dugg benn oto bi def benn affaire damaa rey bay bëgg a dee ku nekk nga xam tudd nga ko mais yàlla moom ku fa néewi candidat la xam naa bari wu fay taalibe
bari yu fay taalibe de dégg naa fa turu sëriñ yu garaaw yoo xam ne mosuma koo dégg yooyu yëpp ay yu doy waar la nga waa biddaa wa fan yi wax naa ko sama xarit bee dafa neex ndeysaan damay bañ mu indi ay fitna wala nit ñi jàpp ni damay am yu may wax mais tawxiid moo sew saa yoo ko waxee rek am ku ci gis boppam waaw mais damay wax ni sujjóot ci loxo sëriñ sax nañ ci tey sujjóot ci loxo sëriñ dañ ni gisuñu bidaa bu ko gën a bon sujjóot ci loxo sëriñ sujjóot yàlla rek lañ koy defal kenn du ko defal nit demal ci xawaam yi mi sett xëy mim li wasjudu lillahi rek nga fay fekk waaw kon malaaka yi wax naa bu ñu sujjootalee aadama sujjoodul inxinaa lañ def mais defuñu sajda boo xam ne bil jabha déedéet parce que sañuñu ko kenn du sujjootal nit waaw ñu ni léegi nag bu dee wàllu fóon la ñu ni kooku wuute nañ ci mais jëmmi sujjoot gi wuutewu ci ni xaram na ittifaaqan waaw wa tax la sharika lahu wa bi dalika umirtu duñu ko bokkaale loolu la ñu digal te wa ana awwalul muslimin may kii njëkk a wommatu nag kooku mooy beneen bi ci des ci daawa mooy qaimatun ala taxriri nafs min al ubudiya li gayri llahi taala wa min al xawf wa tama wa taqdisu almaali wa ma la yanfa wa bittaali binaau nafsin muminatin salihatin li iqamati xilaafati llahi fi ardihi nee na mooy fexe ba taxaw sellal sa bakken ci jaamu ku dul yàlla waa nan la ñuy jaamoo lu dul yàlla wax naa ko fi ba tey nit lépp lu mu topp mu tee koo jaamu yàlla moo ngi jaamu xërëm waaw lu mu topp mu tee koo jaamu yàlla te amul ngantug jaamu yàlla moo ngi jaamu xërëm loolu la mais xam nga kenn dootu fi jaamu ku dul yàlla loolu jeex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xajjatul widaa lu mu wax mais discours bi dafa ni seytaane naagu na fii ni kenn dootu ko fi jaamu mais bu leen ko may prox ndool loolu la wax xajjatul widaa yonent bi ni seytaane naagu na fii ci Makka ni dootu fi ami taalibe mais bu leen ko may prox ndool maanaam dootuñu dem yatt dara di ko jaamu kon yàlla mais da nga fexe ba def ay fee yu la wan ni la yaa ngi jaamu keneen ku dul yàlla wala waaw dëgg la dëgg wa taarikan xaw ma lan li xidmati cheikhihi wa taarikan solatan li xidmati cheikhihi ka aabidul asnaami duunam kiraayi yaa nee na ki bàyyi julli bàyyi jaamu yàlla bàyyi topp yàlla topp sëriñam nee na waxtu woowule moo ngi jaamu xërëm ci lu dul benn werante mu ne ba tey bokk na ci ñu tabax bakkan bi mu nekk rabbaaniyiin kuunu rabbaaniyiin ko jóg borom bi maanaam cër yoo xam ni dafay mokk ci jaamu yàlla rabbaaniyiina bi maana al rububiya mokk ci wommatu ñel yàlla topp yàlla di ko jaamu bu ko defee mu teet lépp loo xam ni ragal la ku dul yàlla wala xemeem lu dul yàlla wala li ñuy tuddee ay blanchir d'argent wala loo xam ni da nga koy war ci wàllu confiance ak ci leneen yëpp nga wattandiku jox sa bopp yàlla bu ko defee ñetteelu ponk bi ci dëgg-dëggi woote ci wàllu yàlla wala woote ci lislaam dafay mel ni sëñ Ilimaan jullit bu ci nekk war na am responsabilité ni moom moo représenté yàlla ci kaw suuf parce que inna jaalnaaka xalifatan fil ardija boo demee ci wàllu usul daf lay wax ni la léeg-léeg yàlla wax dara yonent mais fekk loolu wiraasa la ci képp ku bokk xeetam loolu da nga ko war a topp yow la yàlla jox message boobu yudul yi nga xam ni ay xusuusiyaat la
te caaxaankat yi di dof lu bëgg ci dëgg naan yonent bi amoon na juróom-ñeenti soxnaak kon mas naa 2 la wa sulaasa 3 la muy 5 rubaa 4 la yooyu xeeti caaxaan la de parce que am na ci loo xam ne ay xusuusiyaat la mais am na ci loo xam ni bu ko yàlla waxee ab yonent loolu képp ku bokk ci xeetam loolu adresse boobu da nga koy téye xam ni yaa moom message ba maanaam jullit bu ci nekk dafa war a jàpp ni moo représenté yàlla ci suuf qulubihim wa tahqiqu saada lahum fi dunya wal axira nee na fexe ba sellal sa xol parce que am na leer yoo xam ni xol rek ko koy nangu te xel yooyu bu ko taataanee moom mooy pilote cër yi bëri na lu cër di def ci bopp bi lay tàmbale bopp bi ci boppam moo koy jox ay orientation mu koy topp cër yi ñoom dañuy exécuter rek boo demee ca daaliya daf la koy wax ba misaale la ko benn état bu am président am ay wazir ay ministre ñu ngi topp ndigalu président bi ak ministre de l'intérieur ba kenn ku ci nekk di commandé mooy bopp bi su ko defee ndax woote ci lislaam lan mooy atteem farata la sunna la ngëneel la lan la buñ la laajee ne fardu ayn la mooy li la kenn mënta defal simple na waajur bi yar njabootam teg ko ci siraatul mustaqim mais moo ngi def daawa waaye xeetu yonent bi amaat ci beneen tolluwaay ak beneen responsabilité parce que wal takun minkum ummatan yad'uuna ila alxayr wa yaamuruuna bilmaaruf wa yanhawna an ilmunkar wa ulaika hum almuflixun yàlla ni xeet wi na ngeen nekk di xeet woo xam ni da ngeen di woote jëme ci lu baax mais di tere jëme ci lu bon ñooñu ñoo kiilu loolu lan la lu dul daawa fi lislaam nga dem ci beneen aaya sunu borom wax ni kuntum xayra ummatin lu leen ko may uxrijat linnaasi parce que ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billahi kon ku nekk njabootu yonent bi yàlla jox na la loolu ci sa loxo ni la demal nga doxaale ko kon njabootu yonent bi ki war a defaree dafa war a defaru mooy xalifatullahi fil ardi ji ma doon wax léegi moo ko firi ku war a defaree da ngaa war a defaru sunu ñëwee ci lu ñuy tuddee ahamiyatuha ay importance woote ci l'islam gis nga affaire yi dafa bari ci man ba xam naa bu ñu seetee woote ci l'islam ban solo la am ndax am na solo wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin mooy tax mu am solo fekk nit kiy woote wutu ci dara ba pare yàlla it am na lu mu santul nit ki ndax boo seetee bi muy digal Ibrahim ni ko wooteel pour nit ñi aj si Ibrahima kan la woo Ibrahima ñi mu woo ñëpp matuñu 5 personnes parce que moom la ak soxnaam ak doomam bi mu wootee ñaata nit a ko wuyu ma ni Màkka at mu jot ñaata nit ay dem ah juróom-ñaari téeméeri junni loolu moom yàlla warlu woon na ni at mu jot danañu ñëw suñu manqué malaaka yi mottali ko te Ibrahima bi muy woote ndigalu yàlla la amee te woowul ñetti nit moom la ak soxnaam ak doomam ñaata nit ay wuyu kon maanaam tabliix gi kooku yàlla rek la ñeel moo tax yow doo ci dara wa qaala innani minal muslimin rek loolu mooy tax woote ci wàllu yàlla am na importance doonte woowoo kudul kenn nit ñaari nit sa soxna nga fexe ba mu gëm yàlla nee na yaa ngi tasaare lislaam parce que yàlla moo koy jottali fu mu mën a yegg bokk na ci nag lu ma mën a teg ci sa loxo nga mën a jàpp danañu wax ni
nit ñi bu ñu gindikoo tey xam seen borom wéetal ko xam seen mbiri diine xam atte yi wuute ci sharia nee na loolu woote ci yàlla moo tax ñu am ko kon woote ci yàlla am na solo parce que al ahkam ci l'islam al muxtalifa dafa am solo yooyu ay daqaa'iq la ku ñu ko waxul xamoo ko ku ko jàngul xamoo ko bi ci des mooy bi daawa tastaqimu muamalat annaasi wa axwaalihim ijtimaaiya wal usriya nee na ci woote ci lislaam ca la ñu mën a def nit ñi seeni jëflante ci wàllu famille kenn ku ci nekk xam kenn ku ci ne cër bi mu am ci yow ak àq bi mu am ci yow kii sa yaay la kii sa tante la kii sa bàjjen la kii sa nangam la ñii mën nga leen a denc ñii mënoo leen a denc wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma qad salafa loolu daawa fi l islaamiya moo la koy jàngal boo génnee ci kër dox ci société bi fi sa sañ-sañ yam ak fi sa sañ-sañi morom tàmbale kooku yàlla woote ci lislaam rekk la ko mën a may mooy tax doo salfaañe xaqu jàmbur bi ci des mooy bi daawati tataxassinu axlaaqu nnaasi fa yandabitu sulukuhum mimma yuqallilu alxilaafaat wa yazilu aladgaan wal axqaad fa yamanu nnaasu wa yatma'annuuna ala amwaalihim wa araadihim nit ñi bu ñuy dund ci sécurité kenn ku ci nekk xam ni alalam ak deram ak dereetam ñoŋ na ci ba kenn du ko ci tooñ loolu wooguñu woon nit ñi ci lislaam moo ko mën a may mooy tax noone du am bañante du am ba kenn ku ci nekk am sécurité ci sa bopp ay xilaafaat ay wuute du am nee na loolu woote ci lislaam rekk ko mën a may bi ci des mooy woote ci lislaam ci la yiw yi di tasaaroo ca la yàquteef yi di dog woote ci lislaam kii woote ci lay mën a bég ci lay mën a texe mais ki ñuy woote mu wuyu ci lay mën a texe looloo daloon yonent bi ak saxaabatul kiram waaye woote ci lislaam it ca la ñu mën a indi jikko yu ñaaw yépp teg jikko yu rafet yi ci kanamam ni leen lii moo baax lii baaxul lii mooy lislaam lii du lislaam ba tappe xolu kan nanguloon yàlla ngir ñàkk a xam lislaam parce que ñi weddi ñëpp am na ñoo xam ne ñàkk a xamee tax ñu weddi mais tappe gi ngay tappe xolu ka newoon ca biti mu ñëw wax ga nga koy wax li ci biir lislaam ay tax te kooku dara du ko def lu dul ad daawatu fi l islaamiya moo tax woote googu moom la yàlla subhaanahu wa taala jëloon teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ci gannaaw doggant bu xaw a yàgg yonent bi toog na ay maraaxilaat ak ay fatraat yoo xamante ni am na digganteem ak daawa bi nga xam ni moom la fi Isa bàyyi woon lan moo waral loolu ñu ni boobu dañuy préparer xeet wi ngir ñu mën a dal ngir jëli elan indiwaat beneen daawa goo xam ni dafay jëm woote ci wàllu yàlla billadi tadaahu kon na ko yàlla gërëmee mais amatul woote boo xam dañ naan la mën ngaa dem suba ci xërëm si bu ngoonee nga def say naafila bu subaa nga jaamu yàlla bu bëccëgee demal yendu ci xërëm yi déedéet amatul maanaam tey sharia yi fi nekkoon moom la ñu ñëwoon ngir teg beneen sharia boo xam ne mooy def synthèse bi te gën a mat loolu moo waral fatra boobu te bu jege woon yonent yàlla Isa mbaa mu jege woon maraaxil yi nga xam ne moom la yonent yàlla Muusa defoon njàngale moomu du mën a tas te yàlla dafa bëgg mu tasaaroo moo tax ñu teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko nag ni ko nang ko woo saw xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël woote googu yàlla garanti ko ni ko danañu taxaw contre ko waaye man maa koy yeggale ca dalilul quran yuriduuna li yutfi'u nuur allahi bi afwahihim te amuñu preuve wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu ñëw na boobu ñëw na waaye beneen ñëw na yuriduuna li yutfi'uuna nuur allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun walaw kariha almushrikun ñaar yëpp ñëw na waaye mu dellu waxaat ko ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran mooy ñaari pouvoir yi mu wootee moom Seydina Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw nekk mujjug woote bi nga xam ni moom la ñu teg ci loxoom ak mujjug yonent yi nga xam ni ñoo jiitu woon ngir mu woo mboolem nit ñi génne leen ci lëndëmu kéefër yóbbu leen ci leerug jaamu yàlla yàlla jël lay bi gën a mag ci lay yi te mooy alquran li yakuna mucjizatan xaalidatan wa kalaamu alladi taxadda bihi albashar an yatuu bi suratin min mislihi falam yastatiicuu dalika fa jacalahu dusturan lil ummati wa sabilan li hidayatiha wa rashaadiha mu jël alquran def ko mu lottal mboolem kimtaan bu ab yonent musa andi mbaa bu seytaane musa andi ngir ni am na saar yoo xamante ni wala ci biir alquran am na ay aayaat wala ay xuruuf yoo xam ni nit ñi mënuñu weddi wala bari man ba andi aaya wala saar wala xaraf bu mel ni bi alquran di andi yàlla def ko mu nekk leetar teg ko ci loxo xeet wi ñu mën koo jël di ko jariñoo ngir seen jaamu yàlla mën a ñoŋ mu mën leen a orienté woote boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj ci musiba bu ne te mooy ay natt rek mu fexe ba doxal ko ci ñaari étape bu njëkk bi mooy woote gi mu ko woote te nëbbu mooy daawatu sirriya boo xam ni woowul lu dul waa këram te ci waa këram day am ñu muy woo ñu dul woo ndax bul fàtte ni Xadiijatu moo njëkk a gëm kon yonent bi soxnaam la woo mais ban deuxième personne moo gëm après Khadija kan la xam nga foofu léeg-léeg nga dem ci benn téere ñun la Aboubacar Siddiq léeg-léeg nga dem ñu ni la Ali ibn Abi Talib léeg-léeg nga dem ñu ni la Zeyd ibn Harisata fekk dañ ci wuute ci ñetti wax yooyu bi ñu wootee ñetti at Xadijatu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak moom di jaamu yàlla di julli xam nga foofu it mat naa taxaw yonent bi fan la jàngee julli fan la jàngee laap loolu nekkul woon julli farata ndax bi ko Seydina Jibril di waxyu bi mu ko yóbboo xal dënn bi dafa jël ndox jàngal ko jàpp yonent bi jàpp Seydina Jibril julli ñaari ràkka yonent bi julli ñaari ràkka ci gannaawam loolu la yóbbu ci Khadija jàng jàpp jàng ñaari julli ñaari ràkka mais mu nekk naafila parce que boobu julli farata wàccagul boobu salaatul xamsa moo ngi wàcc après isra wal mi'raj kon loolu jal na leeral parce que jaamu yàlla gi ñu doon jaamu yàlla ban jaamu yàlla la moo tax Màkka xeeti jaamu yàlla bi ñu fa doon jaamu yàlla mooy at-tahaara wan nawaafil waaw parce que li ngay topp ci charia lépp presque Madinatu Munawwara la wàcc gannaaw deuxième année aj woor joxe azaka jihad mais yooyu yëpp Màkka moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam Màkka ñaata aj la aj ñetti aj mais est-ce que danañ ko tuddee aj ci l'islam déedéet yonent bi benn aj la aj xajja rasulu salaasan qabla hijratihi baada xusuban xajjatal islam lu tax moo xajjatul islam kon benn aj rek la añ kon yële ay nawafil la woon moo tax jaamu yàlla gi mu jaamu yàlla Makka bokkul woon ci farata yi moo tax
ñu wax ni Ali ibnu Abi Talib moo njëkk a gëm ñu ni ku ko wax ñu ni Jaabir ibnu Abdullah al Ansaari moo ko wax gannaaw Khadija ak Zeyd ibnu Aslam. am ñu ni Aboubacar Siddiq mooy ñaareelal ki gëm ñu ni ku ko wax ñu ni Ibnu Abbas ak Abi Umamata al Bahili. ñu ni Zeyd ibnu Harisata mooy deuxième personne bi gëm ñu ni ku ko wax ñu ni Urwata bun Zubayru moo ko wax ak Suleymaan bun Yasaar. waaye lu mën a xew gannaaw gi Zubayru bnu Awaam daal gëm na. Talhata bnu Abdullahi Ubaydullahi gëm na. Abdurahmaan ibnu Awf gëm na. Abu Ubaydata Aamir bun Jaraax gëm na. Saïd bun Zeyd gëm na. Ousmane ibnu Affan gëm na. Arqam bnu Abil Arqam gëm na te ñoom ñëpp ñoo ngi jaare ci loxo sama turandoo Seydina Aboubacar Siddiq. Khadija kenn la Seydina Muhammad dugal ci lislaam bi. daaraam bu ñuy wax Salim te nekkoon ak moom ca Daarul Arqam moo dellu si fekk Babacar ci xaal bi mu nekk mu andi ay ñam préparé andi ndox jox ko. daan ni ko Babacar te ngaa naan Babacar te ngaa lekk mu ni ko wallahi laa azuqu taaman wala ashrabu sharaban xatta ata rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam man Babacar xaram na ci man ma lekk ak ma naan lu dul ni damaa janoog yonent bi. ñu xëcc ko mu diri tànk yi ñëw ba ci Seydina Muhammad këpp jooy. Babacar santal yàlla mu ni ko benn aajo la andi kii sama ndey la doomam la àndal ñaanal ko yàlla xettali ko ci safara yonent bi ñaanal yaayam yaay ji dugg ci lislaam. Babacar daan wax ni am naa sama baay dugg ci lislaam man Babacar ma dugg ci lislaam sama ndey dugg ci lislaam samay doom nekk ci lislaam. nga dem seeti Abdullahi bun Mas'ud seetal te yii yëpp mooy deuxième état bu woote yonent bi mu biral rek. Abdullahi ibnu Mas'ud suratu Rahman wàcc na maa ngi ci njeexinteelu waxtaan wi damay tëj. waaw pour wax leen. Abdullahi ibnu Mas'ud ni maa ko yóbbu biral ko mais bi mu demee jàng fa suratu Rahman Abu Jahl da koy xool mu jàng ba ci yàgg. gis nga boo demee di jënd xar fii ci sew xay da nga fekk xar yi ñu xal seen nopp yi. Abu Jahl dafa xal nopp yi rek daal di koy defal bagage mu tàmbalee jooy mu ni ko demal. Abdullah ibn Mas'ud ñëw jub yonent bi mënul siggi xool ko ndax rus bi mu ñëwee ba nuyu yonent bi gis Seydina Jibril moo ngay ree ya ji'u wa yadhak yonent bi jaaxle ni ko atadhaku wa ibnu Mas'ud yabki wa huwa yabki yaa ngi ree yow Jibril te ibnu Mas'ud a ngi jooy lu xew. mais Jibril benn baat sa taalam la ko wax sa taalam xel sëf ngaa xam sa taalam ñu dem xare Badar mu jox ko Bilaal mu goleel ko mu dugg ci lislaam am ñu ni sama turandoo da koo jënd. nga dem seeti Yaasir ak Ammar bun Yaasir mais xam nga ni Yaasir ci mbugal yooyu ci la faatu noonu ñu koy torturer rek ci la faatu moom Yaasir parce que mënatu koo dégg. yonent bi da leen daan romb ci naaj bi xol bi jeex moom Seydina Muhammad sabran ala Yaasir fa inna maw'idakum aljanna muñ leen rendez-vous ba aljanna muñ leen rek sabran ala Yaasir fa inna maw'idakum aljanna. Yaasir faatu Sumayya di soxna Ammar mais xam ngeen ni ko Abu Jahlin reye ci deful benn bàkkaar lu dul gëm naa Muhammad. Ammar benn bis mu def nu neex Ammar bun Yaasir xam nga lu mu def dañu ko doon bëgg rey ni ko saagal Muhammad ŋàññi yàlla am ji mu saaga ba kontaan ñu bàyyi ko mu ñëw jub si ndeysaan ku baax ki dal di commencé nag di jooy waaye xoolal di ko yonent maa waraa azalik maa waraa ak lu nekk ci sa gannaaw jooy yi lu yëngu am na lu ko yëngal maa waraa ak lu nekk ci sa gannaaw jooy yi mu ni ko sharrun damaa def lu ëpp loo def mu ni ko dama laa saaga yàlla ñëpp laa saaga lu xew mu ni ko dañ ma doon bëgg a rey affaire yee metti dañ ma doon bëgg a rey yonent bi ni ko waaw nu xol bi def
mu ni ko xool naa ko waaye ajidhu mutma'innan fekk naa ko mu dal lool bil iman mu ni ko wallahi wa in aadu ud bu ñu delloo rek nga delluwaat bu ñu delloo ca lañ la doon def nga dellu saagawaat dana baax kenn du la ci topp dara parce que illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman looloo tax ci fiq bu nit ñëwee bëgg a rendi sa doom ni la faseel sa soxna neel fase naa ko waaw waaye du tax mu fas déet du tabbi soo nekkee mbañum rus di kilifa ñu fekk la say diggante say biir taalibi bëgg laa mbaj mooy safu zil muru'a loolu la misbaaxu saalik wax ñu bëgg la toroxal bëgg la mbaj ni la fase neel fase naa ko parce que du tabbi parce que illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil islam moo tax woote googu nag moom moo wéy ba futuxaat yi am waaw ñu dem ci dëkk yëpp ubbi ko woote googu moom la seen maam Cheikhul Hadj Ahmad Baro doon woote googu la doon jóge ba Kasaas ak fi mu jaar te fu mu jaar bàyyi na fa trace moom Cheikhul Hadj Ahmad Baro fu mu jaar bàyyi na fa trace parce que mu jaddit la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni siècle bu ci ne téeméeri ak xarn bu ne yàlla dana yónni dana wàcce koo xam ne moo yeesal diine ji moom Cheikhul Hadj Ahmad Baro alhaji Modou Ousmane dani mu jaddidu diin dani dafa yeesal diine mais fii qarnil asib mujug taxaw nag ci di jëriñ nit ñi ak di jëriñ taalibe yi wëlis mu leen di jëriñoo looloo jafe ci sëriñ si bëri na ku naan la dama lay jëriñ te fekk daf lay jëriñoo alhaji Ahmad Baro dafa doon jëriñ ñi mu am ballaghta yow alhaji Ahmad Baro jotal nga xamalta Cheikhul Hadj Ahmad Baro gàddu nga xat ca dëgg-dëgg ahkamta xeleñaña daawata rusli wooteeg yonent yi doxal nga ko jotal nga ko ba lenn lu ci nekk yegg fa mu war a yegg bëri na ku xam yàlla aalim bëri na ko kam aamilin bëri na ku am xam-xam te fekk bihi moo ngi bàyyi ko ci Alaaji Ahmad Baro kam aarifin bëri na ku xam yàlla te fekk xam yàllam googu moo ngi bàyyi ko ci Alaaji Ahmad Baro al farqu bayna al aalim wal aarif al aalim mooy ki xam al ulum al shar'iyya al ulum al zahir wal aarif al ilmu boo xam ni da ngay xam kunha al amr xaqiqatul amr dëgg-dëgg mooy ilmu nuuraniya loolu la ñuy tuddee aarif mooy moo tax ñu koy tuddee ñi xam yàlla fahimin bari na ko am dégg te fekk bihi moo ngi ko jëlee ci sa turandoo sa maam Cheikhul Hadj Ahmad Baro macha allah Alaaji Ahmad Baro ba bon ti moo gën a
xaj bada ëppoon na bañ a indi wax dëgg yàlla ndax tabaarakallaahu noonu rek la waaw wiraasa bi noonu rek la dafay wane rek ni moom ci ndonay yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk yàlla xam na ko parce que fii Thiès gii daj na fi lu ne sama papa Abdou benn bis dañuy waxtaan ci biir kër gi mu ni ma góor gi yegg na ci di jiite fii ci biir dëkk bi nee na mbooloo mu bari topp ci gannaawam nee na am ca mbooloo ma ku bàyyi ba góor gi armal nee na mu ni sëlmal leen ki leen jiite majhulu xaal la ku mu jiite amoo julli te majhulu xaal ci sharia kooku mënul jiite day mel ni benn étranger bu jógee fële ku kenn xamul mu ñëw bëgg a jiite nit ñi loolu andi woon na ay coow fii ci biir dëkk bi ak yooyu boo demee ci lawal dani illal xalifata nag mooy amirul muminin kooku rek moo am droit dem ci dëkk bu jumaa sax mu jiite leen juma waaye ku dul kooku boo demee ci ab dëkk jumaa ji sax jàpp la parce que musaafir la kon boo jiitee nit ñi yàq nga seen julli loolu moom la waa ji doon tuumaal Alaaji Ahmad Baro Paziz wax ma ni ma waa ji daal bi mu ko waxee amuñu ci lu mooy dañu julli ba sëlmal seen benn waay bu ñu yeew ci poto nakate benn daanu kate koo xëcc rek jël kaala ga mu laxasaa yoon boole koog poto bi takku ko ci ba mu dëgër këcc mu continuer julleen góor gi ni yeewi leen ko waay yeewi leen ko loo ci jublu bëggoon a yàq rek ñooñu nag bàyyiwuñu nekk fi ci dundam ba bi mu fi jógee moom Alaaji Ahmad Baro ñu ni foofu de ay xale rek ka fa ne xanaa benn duñu mat am xëy dañuy ñëw rek foofu leen waaye Alaaji Mouhamad Ndiéguène taxaw ak fayda ga ak personnalité ga dëgëral li fi bàyyam bàyyi woon ba tey tabaarakallaa lii yëpp ñu mën ko am parce que gannaaw Alaaji Ahmad Baro am na nu mu doon taxawee moo tax sëñ Mor mi dama koy wax bés bu jot ma ne ko seen way bu ma neex yaa toog ñëpp toog boo demoon ñëpp dem loolu muy dëgg maam Alaaji bu demoon sam papa dem keneen dem mais mu toog dëgëral li fi bàyyam bàyyi woon samp ko ba tey ñun ñii ñu koy jariñoo ñi ñu jox addiya mais tey ñun waa Njëgëneen nga xam ni ñu yàlla nattoo ñàkk mën a ay topp yu kenn xamul bu ñu yàlla nattoo woon ñu dajale fii ay kaar naan ñoo ngi gàmmu ji fu ñu jëm kon nag wax dëgg yàlla na yàlla fayal ñu sunu mag ñooñu yàlla na yàlla fayal ñu Alaaji Ahmad Baro ak njabootam yàlla na yàlla fayal ñu Alaaji Mouhamad Ndiéguène ak rakkam yëpp ñoo ngi santaat ñëpp tey gërëm ñëpp ñun amuñu xam-xam mënuñu waxtaan suñu làmmiñ leerul waaye tabaarakallah waxtu wu jot rek ñuy di ñu tarbiya ci lii rek nag imam yàlla na yàlla dollee guddal fan yi maa ngi nuyu Serigne Morit nag te di ko ziyaara te di ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam yàlla jàppale ko jàppale mbooloo mi mu àndal yëpp nuyu soxna Binta sama xarit tabarakallah xaw ma ndax gàmmu si naam déet xale yi ñëw maa ngi koy ziyaara bu baax xam naa dana ci jot ñoo ngi santaan ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu Ali Fall mii tabarakallah di njabootu kër gi waaye nuyu Cheikh Maam Thiam Mouhamad Thiam jóge ca dëkk ba fële ci Diofior baayam di cheikhu xaadir bu mag tabaarakallaahu li ñuy toog yëpp mu may tuddal Cheikh Ibnu Arabi lii moo tax ma ñëw yóbbu naa ko ba ca barab ba mu ziyaar ko ndax moom la Seex Saad bu mujjee seexal moom jàngkatu xaadir bu mag la njabootam yëpp man la leen jox ñoo ngi ci sama kër di jàng alxuraan maa ngi ànd ak it ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jóge ci Mauritanie ak ñi jóge ba Gambie ñoo ngi nekk ci sama kër di jàng alquran ñoom ñëpp di ay deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag tabarakallah ñoo ngi leen di ziar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. imam maa ngi jégalu moo guddale. barakallahu guddaloo wax dëgg yàlla guddaloo te wax nga li nga war a wax. wax nga li nga war a wax. ñëpp dégg nañ ko maraaxil yi ni nga ko tuddee noonu rekk mooy li am solo waaw
wax dëgg yàlla maraaxil yi jaar nga ci ñëpp dégg nañ ko fi islam bi jaar dafa metti islam bi mu laataa ñëw dafa metti yonent bi def nañ ko lu ne sallallahu alayhi wa sallam salaatu wa salaam moo tax bi nga waxee léegi ne alxaaji Ahmad Baro def nañ ko lu ne mu mel ni yow similitude nga def daanaka comparaison mooy comparaison muqaarana naam si waaw bayna Muhammad wa Ahmed waaw ndax li nga wax dëgg la yonent bi lu nekk lañ ko def sallallahu alayhi wa sallam toog na ba Màkka mënatu faa dëkk lekk sax mënatuñ ko di takk seen biir kenn dootu leen yan ci teen bi dootuñu yanati kenn dootuñu takk kenn ci Màkka kenn dootu leen takk di leen defoon mettre en quarantaine embargo leen yonent bi noonu lañ ko defoon mu metti lool ba dañoo mujj di lekk ay xob waaw mu metti ci moom marxala boobu jaan nga ci wax nga ko mu ne alxaji Ahmad Baro it noonu la woon de allahu taala amin ba góor gi alxaaji Muhammad Njëgën di wax ni insha allah suñu toogee fii dina am lu fi feeñ ba ñépp yëg ne dëgg jóge na fi dëgg jóge yëkkatiku na fi ba mu koy wax booba nun suñu xol yi dafa metti suñ daan nettali alxaaji Ahmad Baro yi ñu ko daan def suñu xol yi dafa metti waaye mu ñuy dëfal ngeen muñ seen maam bi muy soog a ñëw fii dafa fekkoon sax nit ñi ragal dee ragal ku dee moom soo deeyaan soo ci amee ak njullit lu mu ndaw ndaw moo lay jël sangal la boppam sangal la boppam julleel la boppam suulal la boppam dencal la boppam ñaanal la boppam yooyu moo ko daan def ndax bariwul woon ñu ko mën a dimbali fii waaw ginnaaw bi nga xamee ni nag ñoom jarbaatam yooyu jàngi nañ ba ñëw ku mel ni Amat Jama Siise ki ñu tuddi sëñ Siise ñu demee noonu ak góor gi Abdourahman Gay ak góor gi Habib Njëgeen bu Kaffrine ñooñu bi ñu ñëwee nag la sama maam xaw a noppalu ndax ñooñu tam ñoo magoon alaaji Muhammad Njëgeen te alaaji Muhammad Njëgeen ak rakam yi ñoom dañoo jàngi woon ñoom it waaw pour dikk renforcer waat yëf yi ñii dem cax ñii dem fu nekk ñii dem Saalum ñii dem Ndar jàngi ba ñu ñëwee nag la affaire yi commencé ay baax waaw su ko defee dégg naa sunu maam moo jiitu woon dem ca commandant te demaan ca commandant rek crime la waaw dañoo ragaloon loolu mais xanaa ñun sax fekke nañ soo police daaw ko romb di xool police policiers yi dañ lay jàpp looy xoole fi dugal la caw la ba ngay bëgg a dee billaahi fekk nañ loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax waaw moo tax keroog ba ma rombee police gis policiers yi def sàppe benn policier jiitu ñuy julli foofu takkusaan man dama waaru keroog
billaahi ñëpp dañu waaru waaw ndax foofu romboon fa xool fa rek problème la xool fa rek problème la wallaahi waaw sama maam moo jiitu ànd ak ñeneen ña ñu dem ba ñu demee commandant nangu daal di ne dinaa laaj gouverneur nangu ñu ne Ahmad Baro moo ko jiite sous sa responsabilité waaw ñu jëkk jox leen fii ci kër Ibrahima Sarr Ngoone Njaay ci wetu kër ñoom Jeen Jóob foofu lañ leen jëkk a jox pour ñu def fa juma après ci la commandant dikk laaj gouverneur dégg naa gouverneur ne leen foofu de jege na lool escale jege na lool résidence bii puisque quartier résidentiel moo doon Ngent diggante Ngent ak Jaxaaw fa la militaire yépp féetewoon militaire bu ndikk fii AOF foofu lañ lay indi waa Burkina Faso waa Ivoirien yi waa Mali ñépp foofu lañ daan daje waa Guinée foofu militaire yi foofu lañ daan daje waaw moo tax tabaarakallaahu Jaxaaw tam tabaarakalla yàlla dimbali na ko bu baax de waane ni mu meloon waaw ñu yem foofu commandant ne leen gouverneur nee na dangeen a jege lool foofu quartier résidentiel puisque suñu seetee Ngent fa la seen église ba nekk fa la seen cimetière ba nekk fa la école urbaine nekk fa la police nekk fa la gendarmerie nekk fa la poste nekk fa la collège moderne fa la nekkoon fa la gare ba nekk waaw foofu la fi tubaab yi amoon ñu ne leen nag kon da ngeen di dem ba ca kanam booba ca kanam ay dédd ak i garab rekk fa nekkoon ak i tool mooy foofu ci muusante booba kenn dëkku fa booba toolu njuureen yi la ak waa Njaasaan ñoom amoon nañ fay tool di dikk di ko bay waa Tëngéej dañ daan jóge Tëngéej di nooraan si foofu njuureen yi moom foofu waaw waane ba leen tubaab bi dimbalee ba ñu def jumaa ji ba mu pare dañ ne nag na ngeen tànn góor gu baax ci yéen nga ngeen nangu mu jiite leen mu nekk seen imam ratib ñu tànn Alaaji Ahmad Baro jiite na ko 7 ans ndax loolu tubaab bi mayoon na ko mu jógi waaw moo tax nekk ci dëgg rekk moo baax nekk ci dëgg rekk baax soo ci nekkee soo demee ba ci kanam ñëpp dañ koy nangu waaw tàmbali nag day metti tout début est difficile waaw ne nag en toute chose il faut considérer la fin loolu la ñu wax kon nag loolu histoire bu ndaw rek bu ñu leen doon xamal xam ne tabaarakallaahu Babacar wax nga wax ji yëpp ba mu sotti te it tabaarakallaahu nga wax ci sa maam te li nga ci wax yëpp dëgg la ma la doon dëggal nag pour wax la ne loolu nga wax yëpp dëgg la li nga wax yëpp ca yonenti ba ci sa maam dëgg la ba da woy ko dëgg la waaw kon yàlla nañu yàlla dooli suturam Sëriñ Mor
soo amee communication booy def tafaddal wanta mashkur. xam naa tey imam ci boppam moo def taaliq bi donc nag comme ñun amuñ ci dara luñ ciy teg lépp rafet na ñaanal sëñ bi ci lu bàyyi rek yàlla gën koo guddal fanam loolu ko wit ak sutura ak teraanga yàlla gën a barkeel xam-xam bi ndax lii tamit mooy liggéey bi Alaaji Ahmad Baro wiraasam paasewul daara ji ak jàkka jeeg jumaa jeeg wasifa bi waaye li ci des yëpp nag suñuy mbiru bopp la kon nag alhamdulilah du ci nap na bi di ci sonn yàlla na ko yàlla gën a jàppale yàlla gën ñoo dimbali ba ñu nit ñu mën a taxaw bu baax a baax de mën a mottali liggéey bi ndax daawa bi rek moo indi lii yonent bi muy dem daanaka téeméeri junneeg lu teg rek lañu ay jullit waaye tey ji ñu ngi ci 1,7 milliard waaw dafa mel ni baax na waaye nag suñu xoolee yéefar yi ni ñu toll tamit presque 6,3 milliards mooy wane ni liggéey bi tamit des na lu bëri waaw des na lu bëri fii tamit bu dee ci réew mi génn góor bu baax wax na ma ne ma sëñ Mor mag ñi de fexe nañ ba am 95% de musulmans wàccal ñu juróomi ngir sagale ñu ko waaye boobu ba tey dafa mel ni juróomi mënul jeex pour mu mat 100% kon liggéey bi des na yal nañu yàlla boole jàttu incha allah bu subaa bi ñu yàlla dimbalee Serigne Mbaye Fall Ndiéguène moo war a def waxtaan war a waxtaane xasaa'isul Mustafa waaw xasaa'isul Seydina Muhammad donc jagle yonent bi mooy particularité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yi nga xamante ni moom dong moo ko jagoo muy ay may ay teraanga waaye ay farata ak ay mango yu xamante ni daal moom daal la ko yàlla jagleel donc incha allah bu subaa ñu teel a ñëw yàlla ñu yàlla boole jàppale incha allah taala ñoo ngi gërëm ci turu imam waa Merveille TV macha allah ñëw nañu ànd ak ñun ci liggéey bi yàlla na yàlla fay leen yiw yàlla gën a dëgëral gën a barkeel seen i yëngatu ñoo ngi gërëm tamit waa Sen 24 TV macha allah comme ni ñu koy waxee bés bu nekk suñu jarbaat ak xaaju ndagga macha allah seen taxawaay yu rafet yi couverture beeg yëpp yàlla fay leen yiw yàlla jox leen seen barkeement bi ndax ci xadara bi ngeen bokk donc kenn ku nekk li nga am rek ngay participer du dëgg lii lu rëy la lu am solo la ndax yaatal bi ak njaboot bi nekk ci àll bi ñoom it dañ ciy barkeelu ci xéwlu macha allah yàlla gën a barkeel kon incha allah bu subaa rek mooy 9e jour bi waaw looy xaar rek yegg si na. léegi mu jeex. waaw imaam nee na léegi mu jeex. waaw incha allah. waaw te lu métti yàggul. te lu imaam nee na lu métti yàggul. tabaarakallah. waaw tabaarakallah. incha allah bisimilah. bu subaa rek lépp rafet. incha allah. yëkkati la fekk. imaam nee na ñu bokk jàng fatiha. def salaatul fatihi ñetti yoon. yaa latiif juróom-ñeenti yoon. hadiya rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين